waxuma bu kenn topp sëriñ waaye sëriñ bi ni moo lay delloo ci yàlla waaye kañ la lay delloo ci yàlla bi ñu la ëmbee ba jur la ba pare teral leen seen way jur teral leen seen i way jur aljana ji ngay wuti Tiwaawan wala nga di ko wuti Tuubaa mu wuti kër gu ndey wax daa nit una xaj ku ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg di toroxal sa yaay waaye yaay ku koy def sa àdduna du jàpp sa àllaaxira du jàpp donte ne du jullit bu ko topp ci pas-pasam wa in jaahadaaka alaa an tushrika bimaa laysa laka bihi ilmun bu boobaa falaa tuti'humaa waaye wa saahibuhumaa fi dunya ma'ruufa mais mbokk yi Sénégal li ko dal kenn xam ko xoolal Seydina Mouhamed ci foofu bu ma ko topp nee naa leen bu ma ko toppee du ma noppi ah Seydina Mouhamed benn xale ko toppee màkk mustam manqué ginnaaw rasulillahi benn yoon ba ànd ak moom Madina benn bis mu julli gee ci ginnaaw Seydina Mouhamed def naa fi laam yëpp tàllal rasulillahi loxo dellu këram bi muy dugg si kër gi mu dajeeg yaay bi ci buntu bi au lieu mu bàyyi yaay ji génn mu tàncaloog moom yàlla rocci la woon ci dënn ba mu set bàyyee lu ko dara xale bi xëy jàpp fajar ba pare bëgg wax ashhadu an laa ilaaha illallah dara sottiwu te mustaman ci ci ginnaaw rasulillahi yow nga topp sëriñ fii rek ba doon topp bi nga xamee ni loolu am na booba jàkk am na njëriñ di tax ñu daje kenn mënu ko wax sawwu yéen ilimaan yi sawwu waxidu kalimatakum allifu est-ce que mu ngi ku julli fëgg say dàll moo tax Sénégal malgré 14 millions yi 13 millions il faut ser sondé sur noor wala fooy takke sëy foo koy tase fooy jullee néew foo koy miraase ku séddale miraas yàlla kon maanduwul ñun dañuy xuloo ah xuloo bi la def moo tax ñu dem tribunal ah waaw mais kon yàlla maanduwul ci séddale bu fekkee daf ko teg ci li yàlla wax day dëgg nga ni ko maanduwuloo ku maanduwul kana yàlla nga waxal yàlla la waxal yàlla nga waxal mbokk yi ñun daal ñu ngi daal bi nga xamee loolu am na waa ji ànd ak xale bi jàkka ja yeewu fajar jaar fa pour ñu ànd mu ñëw mu ne ko demal jiitu jiw ndax man mënatumaa tudd yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay sa ca mat daak lépp bi mu jullee ba sërmal wëlbati place bi xale yi daan toog mu geesu gisul xale bi mu ne xale bi doon bi ñëwoon bi da ñëwul tey ñu ne ko dafa feebar mu ne déet fii la jullee bi waa ji di ànd ak xale bi nett li ko kaa bi mu ne ko xanaa du julli ñu ne ko jullee tax nga xam ko xoola rasulillahi xale bu ko topp ca màkk di tëri ba ñëw ak moom Medina julli gee ba julli sa sabak wi sa dem di tëri nga dajeeg sa waajur ci buntu respecté woo ko ba yàlla rocc la woon ci dënn bi yëpp yow nga topp ci sa waajur uffin wala taqul lahuma wala tanharhuma qawlan waxfid lahuma mina wa qul rabbi irhamhuma rabbukum yàlla ngi tëkku yàlla ngi tëkku li nga denc te mënoo ko wax sa ndey te mu nekk ci sa xol di baj baj yàlla nee na mën nga ko wax man maa la ko tere bi loolu amee sallallahu alayhi wa sallam ci baax ba dañ ni bërit jóg waaxu wut si kër xale bi ñëw ba ci xale bi ni ko neel laa ilaha illa allah mu ne ko yonent bi mënu ma ko wax kan moo ne ko neel laa ilaha illa allah kan moo daan tuubloo nit ñi mu ne xale bi neel laa ilaha illa allah xale bi ni ko mënu ma ko wax ñu wooyi ñu ne ko wooye yeen yaay ji mu woo yaay ji mu ne ko waaw bu sa doom bu ma tooñoon te mu wóor na ni boo ko jéggaloo ma jéggal ko nooy def xolu ndey dal di jóg mu ne ko kon ma jéggalu ko yonent bi bañ mu rus ko mu ne ko seedaloon yàlla ni ko jéggal ko mu ne yow borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay seedaloo ni jéggal naa sama doom ji mu ne ko wax ma ni seedaloo ma ko man rasulillahi ba bu ëllëgee ci kanam yàlla doo ko wet mu ne ko yow rasulillahi maa ngi lay seedaloo ni jéggal naa sama doom
yonent bi ni wëlbet xale bi ni laa ilaha illa allah. waajur dafa foor xoolal tariqa bi bu fekkee da nga ko bëgg a jël te mun a respecté say waajur kenn war la ko jox. ñun ñoo yàkkamti bëgg yi taalibe ba tax ku ñëw ñu jox la ko waaye Seydi Hadji Malick kenn mës ta ñëw te àndoo sa waajur bu jox la tariqa